bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jëkkal di ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne moom la ñu tàbbi te muy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ñi nga xam ne yërmande bu yàlla nam ma yërëm jaam ñi ëllëg moom la ko fi indee woon sallallahu alayhi wa sallam mu indi fi njàngale mu leer mu set boole ko ay lay yu leer nañ yoo xam ne ñu tase woon ak moom ci ay jamonoom xamoon nañ ne ku ñeme dañ koo déey sallallahu alayhi wa sallam moom moomu nag moom la yàlla yónni woon ci bindeef yépp wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa nadira moo ne ko woon yow mii di muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ña la jiitu woon ñooñu ñépp lañ leen yónni woon ci kaw suuf ngir nit ñi defaru taseeg ëllëg yërmandey borom bi yal nañ ca bokk mooy ñu xam ne li ñu fi indi te bàyyi na fi du lenn lu dul jaamu fi yàlla te wéetal ko wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun ñun ñëpp nag ku ne xam na njariñul lekk ak naan ci aw yaram ku ne xam na njariñul jant bii léeg-léeg mu ne dang ak ngelaw li muy àndal ku ne xam na njariñul koddaay ku ne xam na ne njariñul garab bu fekkee daa wéradi wala mu mas a wéradi le yooyu yépp nag nit ki laal ak loxoom mos ko ba xam tàng na wala sedd na am na lu mat a gën a bàyyi xel yi ma jëkk a tudd aw yaram lay dundal cër yi lay dundal nit ki di sawar te la wax te la jaamu yàlla waaye nag lay na ca biir nga xam ne moom la yàlla di jëkk a seet ëllëg ba xam mel na nam war a mel waaw wala déet foofee la mbir ma nekk kenn ku nekk lam ca am mu néew mu bari na koy daas di ko daggi te saa su nekk muy xool fa mu ci tollu ba xam ma ngay dox waaw wala déet mooy iman nag mooy gëm yàlla gu mat sëkk wéetal yàlla gu mat sëkk teg yàlla fa mu war a tege gu mat sëkk dara bañ koo rax ku ko fa teg doo tooñ sa mbokkum jaam ndax da ngay gëm ne ëllëg dana leen dajale yéen ñépp laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag iman mooy lan mu ne mooy al ixlaas rek mooy looy def wala nga di ko wax nga seet ca yàlla daal xam ne moo waxoon ci alquran ne kulluhum wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda kenn ku nekk yàlla dina wéet ak moom te moroomam du yëg du tin ñenn ñi ne ixlaas moom gudd gàtt mooy ixsaan rek te al ixsaan an taabuda allaha ka annaka taraahu wa in lam yakku taraahu fa innahu yaraak di jaamu yàlla ci anam goo xam ne da ngay mel ne ku jàkkaarloo ak moom saa su nañu misaal ko ci koo xam ne da nga ko jox cër lool mu woola ba nga ñëw mu ne layal ma kees gi wala maasaleel ma ko te toog fa kenn ku ne dana xam ne bu fonk nga wéree ci moom dana ko maasaleel naka koo ko bëgg te pënd du jóg mu yemale ko nag ak bu ko sante te nekku fa tollalewu ma nit ki koy santaane ak yàlla misaal la rek kenn ku ne am na ku mu fonk koo xam ne boo ca jaaree misaal ko dana ko mën a xam moo tax suñu boroom ne wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin pas-pas yi nañ koy seetaat saa su nekk ba xam ma ngay mel nam meloon am déet nam meloon mooy lan mooy ba ñuy ñëw ci kaw suuf dañoo seetaan wicc lu ne ci ñun rek daf ñoo dab waaye ak cat wi ci lañ ñëwaale fii
yàlla nañ ko jógewaale fii delloog moom. ku ñuy wax Muaaz ibn Jabal kuñ xam la ci diine ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yabal fa mu ko doon yabal ne ko soo demee nga jàngal leen te wan leen ab jullit ni muy mel ci misaal dafa dem ba ci yoonu mu dellusiwaat ne ko dama bëgg nga dénk ma mu ne ko dénk bi de mën naa gudd mën naa gàtt waaye fexeel ba looy def rek bul seet la nga cay am waaye xoolal la nga ca la fa nga ko teg su boobaa nga jiital yéene ju rafet yàlla rek tax su boobaa loo def mu néew mu bari doy na sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne ca kanam tuuti bu nit ñi gënee bari ba lislaam dugg fu nekk na mu ko waxe woon ne ma bayta wabarin wala wabarin illa adxalahu llahu hada diin fu doju suuf yàgg ba kër ga fekkaat ko fa lislaam dana fa mas a àgg wala ak kawar wala ak caas bu nekkee fi barab jógewu fa ker fekkaat ko fa rek lislaam dana fa ñëw kon bokk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla waroon na ko bu yàgg lislaam dana dem fu nekk ci adduna bi nee na nag su boobaa ku ko fekkee ak ku ko fekke wut waaye lam fekkee que néew dana gis ñett ñi may bëgg a wax moom mooy wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dana ci gis kuréel boo xam ne dañuy jaamu yàlla gu sell yàlla rek lañ koy sereel yàlla nañ ci Yàlla boole waaye dana ci gis kuréel boo xam ne dañuy jaamu yàlla na ko ñeeri defe waaye àndut ak dara ci ak sellal ndax njistal kese la lu sell nag foo ko déggee safaan ba mooy njistal rek ñetteelu kuréel ba mooy nee na am na kuréel boo xam ne dañuy jaamu yàlla nit ñépp yàlla rek koy xam waaye seen jubluwaay weesuwut di ci dóor nit ñi rek ñu naan jaamukatu yàlla don la loolu rek la cay wut firqatan ya'buduna allaha ta'ala xaalisan wa firqatan ya'buduna allaha riyaan wa firqatan ya'buduna allaha ta'ala li yastakilu bihi nnaas nee na nag moom suñu boroom bu ëllëgee danaan ana almuxlisuun ayna humul muxlisuun yàlla nañ bokk ci ñuy wuyu ña nga xam ne lu ñu mës a wax gannaaw bu ko pas-pas jiitoo bu dëgër ak imaan te mooy imaan la ñuy wax lépp yàllaay tax la ñuy def lépp yàllaay tax ñépp ne noo ngi nii mu ne gaa yi yóbbul ma ñi aljanna ana ñaari kuréel la ca des nga xam ne yaabuduna allaha riyaan wa yaabuduna allaha li yastakilu bihi nnaas faw ñu wuyu ndax ku mu woo da nga wuyu mu ne gaa yi umdu bihim ila nnaar yéen moom kenn du leen yóbbu waaye dañ leen di ba max pamtay leen dugal leen fa kenn bëggut a dugg yàlla ñu ca musal moo waxoon nag seytaane bu yàgg ba seytaane la ughwiyannahum ajmaina waaye nag illa ibadaka minhum almuxlasin yàlla tànn na ba noppi almuxlasin ak muxlisin muxlis baax na waaye muxlas moo mat a jéem a bokk moo ñu yàlla tànn teg leen ne ba nga xam ne seytaane mënul ci ñoom dara naagu na ci ñoom seytaane moo wax loolu la ughwiyannahum ajmaina illa ibadaka minhum almuxlasin muxlas ñaari kuréel yi ma mujjee tudd nag te mooy safaanuk ixlaas wala muxlis mooy njistal wala di jéem a dóor nit ñi di wax lu niroog dëgg te fekk dëgg ga caaxaan ko laal léeg-léeg nga dégg kuy wax dëgg goo xam ne gi caaxaan la sa jublu jalbul intibaax lay def daa bëgg ñu déglu ko rek buñ ko dégloo lu mu bëgg a jàllale ko ci misaal ku négoon bañ leqaam ba nga xam ne taxawal rek a des mu ne ca buntu ba sa gannaaw ne fi ngeen jëm jàkka ji daal mooy xibla ñéppay geesoo ba xam ki ko wax comme doon bisub keroog day siiw lool waaw ndax dana ko nettali waaw wala nit ke la ñuy wax la ñuy laajaat jumaa ji jëmut xibla bu ko waxee ñéppay geesu ba xam ki ko wax comme doon dana siiw keroog ndax xaalif tu'raf naar nee na xaalif tu'raf soo bëggee nit ñi dégg la rek xool ba xam ki wax comme doon rek waxal lu bokkut ak la ñuy wax rek waaye ndax su boobaa dana ko jikk waaw wala déet moo tax ku
duggut ci daayirab muxlisiina yi wala muxlasiina yi ma nga ko daayirab munaafiqiin yi te innal munaafiqiina fi daraki asfali min annaar ku ko xam nag xam ne ci munaafiqiin yi la bokk te faatoogul tuub weesoogut moo tax mu ne illa alladina taabu wa aslahu wa atasamu billah wa axlasu diinahum lillah ixlaas daal di ñëwaat ne su boobaa fa ulaika maa almuminin wa sawfa yuti llahu almuminina ajran azima dellu wax ci alquran ne ñi nga xam ne dañoo am ixlaas mooy iman te mooy ixsaan raxuñ ko koojuñu ko dara ak zulm fii nee nañ shirk lay tekki maanaam lii nii yàlla rek taxul muy wax wala yàlla rek taxul mu di ko def nee na ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun ñooñu ci jàmm lañu nekk fii ak faa ndax dog na ñoor moo tey dëgg mën nañ dëkk ba fa suñu yéenee wàññi ko alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne su ëllëgee lay leeral loola mooy dañuy def adduna muy jëmm ju taxaw ne yàlla ne gaayam ne dama leen seetal ma ca lee taxaw la ma ca moom te mooy la gaa yi doon def te yàlla rek tax ànd ak ixlaas bu leer suñ ko tànnalee ne ko lii ak lii ak lii de ci la bokk mu ne lii kon maa ko moom la ca des nag mu ne seet leen seeni borom ngeen jox leen ko waaye man lii laa moom yal na nu yàlla boole ci ahlil iman yal na nu yàlla boole ci ñi nga xam ne seen pas-pas seeni wax seeni jëf seen jëflante seen diggante ak jaam ñi lépp yàlla rek kay tax duñ ca muur dara lu dul yàlla te yàlla na nga defal dégg ak topp te boole ñu ci ñi nga xam ne ëllëg lu riir ma bari laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin